أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا للدار الأرحم، yéen waa kër gi seen mbokk Mor Binta Mbuub mu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala, di sàkku ci yéen ñaan yàlla yàlla boole nu jàmm, yàlla na yàlla boole tawfiix taysir ak najaa. kon ñu ngi suñu ñaari lu bind ci suratul anfal. suñu borom tabaraka wa taala ni yonent bi saaba yi waskuro fàttaliku leen isantum ba ngeen nekk ba nga xamee ni yéen xalilun ñu néew ngeen, mustatafoon nekkoon ñu doyadil fil ardi ca suuf sa, muy suufas màkka, taxaafuuna ngeen ragal an yataxattafakum mu këf leen naasu nit ña, fa aaweekum yàlla tàppoo leen, waaye dakum mu dëgëral leen bi nasri ci ndimbalam, wara sax ko mu wërsëgal leen mina tayyibaat ci wërsëg yu tey, laalakum ndax lee tashkuruuna ngeen sant yàlla. kon jamono bépp bu mën a doon nit war nay fàttaliku jamono ba nga xamee ni amul woon kàttan, amul woon xéewal, ñàkkoon na doole, tiitoon na ay noonam, yàlla génne la ci xat-xat ya jàppale la ba nga sant yàlla. boo ko def fàttaliku rek doo doyadil sa kilifa muy yàlla subhaanahu wa taala, doo doyadil ay santaaneem, doo ñëwee itam loo xam ni lu mu tere la. waaw ndax doo fàtte kon néew doole ga nga néewoon doole, ndax loolu aaya bi yàlla nga koy fàttali ñi nga xam ne mooy saaba yi, di ko fàttali képp ku dul jullit. yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi gëm, laa taxoonoo bu leen wooj, bu leen war laaxa yàlla wa rasul ak yonent bi, wa taxoonoo ngeen di wooj amanaatikum seeni kóolu tey ñi leen wóolu, wa antum yéen taalamoona ngeen xam ni yéen a ngi wuruj. waaw waalamoo te ngeen xam ni annama amwaalukum naka seeni alal, wa awlaadukum ak seeni doom, fitnatun ay natt lañu yoo xam ne bu ngeen moytuwul daañ leen yóbbe musibam àdduna musibam àllaaxira. waa noonu laa nag bur yàlla indoo nekk na fa mu ajurun yool asim bu màgg. alal ak njaboot kenn jaru ci merum yàlla subhaanahu wa taala. loolu mi ngi wàccoon ci saa bu ñu wax abi lubaabata, Marwaan ibnu abi lubaabata ca la wàccoon, ndax dafa nekk ab jullit, waaye nag njabootam yi nga xam ne ñoo nekk ca makkatal mukarram tax muy feeñal kartanu li nga xam ne mooy gu jullit yi ak force bi yonent bi am ak saaba yi, boole ci sax di ko bind di yónnee ndaw si nga xam ne moo doon saarata di kon Madinatu Munawwara di sàkku li nga xam ne mooy am ndimbal. moom la jox leetar ni ko postel ma ko, yóbbul ma ko ci ñi nga xam ne ñooy yéefar ya. waaye bi nga xam ne dem na di feeñal loola rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Jibril ni ko am na ndaw su fi bàyyi woo ko woon laxas ma ngay dem, ma nga benn leetar boo xam ne kenn ci sa saaba yi moo ko bind di def feeñal seeni secret mu jëm ci yéefar yi. alal moo ko yóbbee nag aar njabootam, moo tax mu def loola. dem leen ma nga tolloog fii ni place bu ñu wax rawdatu xaax la tollool. Ali ibn Abi Talib war fasam dàq ko dawal ba mu jotee ndaw sa daal di ko ne léegi ana leetar bi nga yor, mu ne ko yoruma benn leetar, mu ne ko ah kay
wis gisu ko. Aliou ni ko nag boo ko dindiwul mu jox ma leetar bi danaa summi sa yére yi ba mu set. waa ndaw sa amatul pexe ndekete datti létt yi daal léttuwaale woon leetar bi pour mu mën a àgg fi nga xam ne mooy makkatal mukarram. kon yàlla nee na sa alal ak sa xarit ak sa njaboot kon say doom ak say alal ba mu la yóbbi mukk di war yàlla subhanahu wa taala wa anna laa naka yaa indoo ajrun aziim yaa ayyuhal laziina aamanu yéen gaa yi gëm in tattaqoo laaha ndéem ragal ngeen yàlla yàlla mu def làkkum ñene furqaanan lu leen teqaleeg seeni noon wa yukaffir mu kaafaar ankum ci yéen sayyi'aatikum seeni ñaawte wa yaxfir mu jéggal làkkum ñeel leen wallaahu bur yàlla sul fadli mooy borom ngeen ala suñ ko daa ji màgg. kon nag nañu góorgóorlu ci gëm yàlla ak ragal yàlla yàlla jox nu kartan jéggal ñu suñuy bakkaar. waaw sallallahu alayhi wa sallam nag yàlla da ko fàttali moom itam ne ko way si am ku fàttalikul ba muy fexe bi ka ceew la siina kafaroo gaa yi weddi lii subitoo ka ngir ñu saxal la maanaam saxal la fi mooy yeew la aw yaxtuloo ko wala ñu rey la aw yoxrijoo ko wala ñu génn la wayam kuroona ñuy fexe wayam kur di fexe ci waxin allahu yàlla wallahu boor yàlla xayrul maakirin mooy ngeen ñi way fexe yi moo leen gën a xam pexe. booba aay bi moo war a gàddaay gi ndax xam nga sallallahu alayhi wa sallam yéefari ci nañu dikk ci Abi Taalib ni ko dañoo bëgg Muhammad na bàyyi li muy woote di xas suñuy pas-pas di dofloo suñu xel yi di ŋàññ suñu yàlla yi su fekkee dafa bëgg ngóor nañu ko jox te mu bàyyi li muy wax bu dellu siwaat dikkaat ni ko bu fekkee ni dafa nekk koo xam moo talul aqli la da xel mi daa baaxul daa ràggum xel nu fajle la ko lu ci war ñu def ko. demaat ba yàgg ñu dikk ni ko dañoo bëgg waxambaane wala neex yow Abi Taalib ci biir Madinat Munawwar ci biir Makkatal Mukarram ñu jox la ko nga wétali ko te Muhammad nag ñi nga xam gëmul sa pas-pas mi ngi lay ŋàññaale yow sa bopp ndax li nga gëm doyu ko nga jox ñu ko ñu sàkkal ko pexe. Muhammad daa di woo ki nga xam ni mooy sallallahu alayhi wa sallam ni ko sa mbokk yi laay nañ la biir bépp laay biir ndax doo jaarale ak maandu seen diggante. yonent bi ne leen ndax ñoom li ñu bëgg bu ma ko defee daañu ma jox kàddu koo xam ni su ma leen ko waxee bu ñu ko nangoo wax arab yi dañ leen topp daañu moom ajami moom lépp ñu ne ko kat kàddu googu moom waasru am saaliya ak fukk yu ni mel sax daan la ko jox. ñu daal di ni gan kàddu la mun ni xooloo laa ilaha illallah wax leen loolu. ñu daal ni bëreet jóg ni aywa dem leen wasbiru ala aliyatikum te ngeen sax ci muñ te seen yàlla yi toog fi kii bi yent yàlla Muhammad nag Xadija faatu Abi Taalib faatu diiru ñetti fan la ñu rawaatee tiis magul woowu tiis. ñu ne nag daal di réunion ni bis ni tey ñu nekk ca réunion ba ñii ni waxambaane bu bokk ci nun du fukk liggéeyaan du doonub jaam fattan nasawiyan kenn ku nekk na génne waxambaane woo xam fii lañ ko juree
ca réunion ba ku ne joxe na xalaat ñii dañu ne nañu ko yeew ci gileem dàq gileem gi lu mu dajeel baax na fu mu jëm baax na am ñu ni loolu kat bu ñu ko defee gileem gi dana dem foo xam ni te loolu kat Abu Jahlin ak Iblis keroog mi ngi nekk mag mu bon mu jóge dëkk bu ñu wax Najat ba mu egsee réunion ba ñu ne ko fii kat mag bokk fi mag du fi nekk ñu ne mën leen man mag laa moo xam ni ki leen tax a jóg rek mu ma tax a jóg lu ngeen digle ci moom rek loolaa leen di dimbali waaw mu déglu ñu xalaat ki jëkk wax nañ ko yeew ci gileem dàq ko mu ni booba xalaat baaxul xanaa gis leen làmmiñam wu neex wi bu ngeen ko bàyyee dana dem ci nit ñoo xam ne day wax ak ñoom ci làmmiñam wu neex wi jibar leen ñu yeewi ko mu ànd ak ñooñu dal ci seen kaw ñii ni nañu ko dugal ci am néeg boobu bu mu am benn bunt lu dul benn barab benn fenêtre boo xam daañ ko ci jox lekk gi muy lekk ak lu muy naan ba kere muy dee bu mu jaxasoo te kenn ñu ni àndandoo yi mu am ci biir dëkk bi ak ci àdduna bi dañu àndandoo dikk xeexe gi yéen génne ko waaye bu Abu Jahlin proposé bokk na ci bonam mooy daal waxambaane yooyu ma leen wax ne kenn ku nekk na génne waxambaane wu dugg ci biir dëkk bi yor jaasi ñu songandoo ko ci genn guddi rey ko Banu Haasim gii mu bokk leen dong la ñu mën a def mun ñoo xeexee dëkk bi da ngeen ko dédommagé ca deretam mënta jeexal alali Màkka su ko defee lii rek nga mën a def noppalu Abu Jahl proposé loolu ñëpp ni ko nii ma raay yaa balakam tere la ko tudd sa xalaat bi baax na Iblis ni def leen loolu man maa ngi nekk ci bunt bi du ma nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag Jibril agsi si Haj Maalik nee na bu ndikkee ni ko yaasiinu yaqrahu yaasiinan fa jaa lahu wiqaayatan lam yanal man kaana fil ujumi dafa jëkk sa xaala laa tastabit yaa xiiratal kurama ala firasika wala adaaw fil umami yow yent yàlla Muhammad yàlla ne bul fanaan mukk ci sa lal bi tey ndax noonu tey ji la ñu ittiwoo rey la ci guddi ba fi fanaan ne ko nag jàngal yaasin ko foofu laa yafsiroon def ko ci suuf xëpp leen ko da nga génn ci ñoom kenn du la gis mu daal di ndeysaan dem ca Abubakar Siddiq waxtu 1 heure ba mu demee këram ndeysaan Abubakar ni ko nag daa nga nu dikke ci waxtu wu dul waxtu wi tàng na ndeysaan muuruma àndut ak kenn mu ni ko loolu kat mbir la moo xam ni mi ngi jógee ci yàlla gàddaay gi nga xam ni moom lañ doon waaj ba jëndoon ñaari giléem nga jëndoon ko muy Xaswa ak Atba joxoon ko ay sàmm ñuy préparé bis bu ñuy génn Màkka di dem Madinatu Munawwara di gàddaay loolu mooy si yàlla ne bu ma fanaan tey ci néeg génneel képp ku nekk ci kër gi ba nu mën a waxtaan mu ne ko kër gi Abubakar ni ko sa njaboot rek a fi nekk maa fi nekk ak sa soxna ak sa yaay soxna noo fi nekk mu daal di ko ni wax ko xibaar bi mu ni ko nooy ànd mu ni ko nooy ànd maa yow yonent bi ree ba yàgg ndeysaan Abubakar ree ba yàgg mu daal di jooy ndax lu day ni gàddaay yàlla sant ko ko te Abubakar la ko tànnal mu ànd ak moom li tax mu jooy ñoom ñaar ñooy ànd te bu leen noonu ñu jotee ci yoon wi bakkanu Muhammad rek moo ko tax a jooy waaye Muhammad dafa teel a xam li mu bëgg ak fi mu jëm ak li ko yàlla namal kere ba ñu ko nee léegi boo bëggee ngóor ñu jox la ko
dafa daal di waat ni wallahi yaam yow sama baay la wata o samsa fi yamini wal xamara fi yusraya ala an atruka asa din ma taraktu atta yusirahu llahu aw ahlika dunahu yow sama baay bu ñu faboon ci wàllu alal lu day jant bi teg ko ci sama ndeyjoor weer ñu teg ko ci sama càmmoñ ma xam ne lii sama alal la ci li ma bàyyi lii ma yàlla yi wax loo duma ko bàyyi mukk naa ko yëkkati ba yàlla subhaanahu wa taala gis ni yëkkati naa ko wala ma dee wute ko allahu akbar dogu fi mu jëmale seydina muhammad alayhi salaatu wasalaam foofu lay jëmale nit mooy jaar ci yoonu jub àgg ci kenn du la fa kastal xam nga lu ko bàyyi waxa abu taalib walaqad alimtu bi anna diina muhammad min xayri adyaanil bariyati diina xam naa ni sa diine ji moo gën ci diine yi ma sa wàcc binde fi yépp lawlaal malaamatu aw xisaara masabbatin la wajjatani sam an bisaaka mubiina budul woon ragal ku ma ŋaññ wala ku ma saaga ñu ne góor gi daa dem bay dee saalit dugg ci diine xas woow laa lay bañal waaye kon mu bokk ci diine yi waaw dama wallahi lan yasuloo ilayka bi jam'ihim maa ngi waat ci yàlla duñ jot si ci yow mukk ata uwa sada fi turaabi dafina ba keroog ñu may ngegenal suuf ci biir bàmmeel duñ la mënal dara ndeysaan kon bi Xadija faatoo góor gi faatu ci déru ñetti fan lañ rawante ak faatu ci la noon yi nag ni léegi nag soxna su baax si am personnalité si ko doon aar ak baay bi nga xam ni bëggul woon kenn laal ko faatu na léegi nag nanu jekk li ci des mu bàyyi lii rek mbaanu rek kookoy sallallahu alayhi wa sallam waaw kon ci aaye boobu yonent bi daal di wax Ali ibn Abi Talib ne ko lañ may bañ ba tudd ma al amin man rek la ñu wóolu seen alal yaa ngi dénkaane yi boo lëgee kaay fanaan ci sama lal bi sàngoo sama mbàjj suñu xëyee ñoom ñëpp nga delloo leen seeni ndénkaan Alioune gaynde la tëdd ci lalu Seydina Muhammad sol mbubam tëdd ci lalam léeg-léeg ñu yër rek ni ma nga fa ndekete yaasin boobu mu jàng def ko ci loxoom topp leen fi ñu range yor seeni jaas yi ba ci bunt bi kenn ku nekk dank na dangub suuf tegal la ci sa mbaxana nga ni yor sa jaas yi ñu xel di xool fekk yaa ngay nelaw yàlla jël na seenu yëg iblis sax keroog ak yëgam yàlla jël na ko nelaw na ba mënu leen ni Seydina Muhammad nga ne Muhammad ngay génn waaw kooku mooy magum najet la naj la jóge booba fa la ni loolu rek doy na ci bonu waa dëkk boobu iblis wàllim ndaje ñu ni ko foo dëkk mag du dugg fii noonu ay gone dong la ñu dëkk Màkka mun leen najet laa jóge dama dégg seen daje seen réunion mu bëgg leen cee dimbali kon loolu mooy mbiru li nga xam ni mooy ak gàddaay gi foofu la wàccoon aay bu bari sekkare nag boobu weesam kuru bi kat la si ne kafaroo liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin ñu jàll bu yàlla rewe saatul leen dem jàngeef na alimu ci ayatuna suma ay xaaloo ñu wax ni xat samiu naa dégg nanu la ko law na saaw bu nu sooboon laxul naa wallaay kon nu wax
misla asa lu mel ni ila asa déedéet ila asatil awalin lu dul dóor yi ñu jëkk ña bone ni Musaylimatul kasaab daana comparé waxi Seydina ak waxi boppam ni bu ñu ko yónnee rek yónnee nañ ma loolu la daan wax naatee nakal kawsar ba mu wàccee ñu dikk ni ko am na saaru wàcc ci Muhammad boo xam ne ñetti aaya rek la saaru bari ngëneel la mu ni ñu ne ko lan la ñu ni ko naatee nakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar moo ni dem leen ba suba ma itam am na saar bu muy génne boo xam ni moo gën wii ñu dikk mun leen inna aataynaaka al haqqa fasalli li rabbika wasaq inna shaani'aka huwal ablaq yonent bi ni leen balaa yàgg day moom yàlla dana ko alak te waxam jooju kenn du ko waxati man nag sama saaru kawsar dafay des ila qiyaami saa nee na kon daal isxaalu fàttali ko ba ñu waxee allahuma yow suñu boroom in kaan ndem nekk na asa lii oo moom alxaqu di dëgg min indika tukkee fa yow fa am tir tawal àllenaa ci suñu kaw ijaaratan ay xeer mina samaay ba tukkee ci asamaan aw itanaa wala nga indil nu bi asaabin ci mbool alimin ku daay ji metti kooku mooy Nadar ibnu Ars ci la wàccoon ci doomi bàyyi Seydina Umar ndax bàyyam ak Seydina Umar ñoo dogo ay gaño yonent bi dafa mas a yónnee Ali ibn Abi Talib ni mu jottalil ma li nga xam ni mooy lii ñu dem ñu daal di ko ni léegi daal Muhammad lan la wax ñu daal koy weddi Muhammad ni leen man kuntu mawlaahu fa alin mawlaa képp koo xam kilifaam laa alin kilifaama Nadar daal dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko tey nag Muhammad damay wax ak yow daal yaa wax lii daal di ko ni amartana an nashhada an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah faradayna bi saalika suma lam tarda yow de digal nga nu ni amul benn buur bu dul yàlla nu bàyyi suñuy xëram digal nga nu seede ni yàlla la yónni nu ànd ci ak yow loolu doy la nga digal nu julli juróom nu ànd ci ak yow loolu doy la ci gor ak morom ma nga digalaat nu nuy woor weeru koor nu ànd ci ak yow loolu doy la nga digalaat nu nga digal nu nuy génne asaka loolu doy la nu topp la ca loolu doy la nga digalaat nu nga digal nu nuy aj nu ànd ci ak yow loolu doy la nga digalaat nu ba nga fab nag ata faddalta ibna axiika alayna ba nga fab sa doomi mbokk mi teg ko ci sa kaw dama lay laaj yàllaa ko wax wala yow mu ni yàllaa ko wax mu ne ko kon toppal ma wax ak yàlla daani yàlla lii Muhammad di wax bu fekkee mooy dëgg fi yow duñu ko nangu mukk sooy watawi xeer ci sunu kaw ama saaw yi nee na daal ni wariñ defe ni wax na fulla wallahi ba mu daataa jot giléem nga rek xeer jóge na ci kaw asamaan dal ci boppam mu génn ci suufam Nadar ibnu Aris lii moo ko rey kon pànk njabur ñàkk kersa jëmul jëme yàlla ak yonentam ak waaye yàlla ku la ëpp martaba foofu laal ko waaw waaw kon nee na wa maa kaana nekkul laaw yàlla lu asiba mu leen di mbugal wante yow fiim nga bokk ci ñoom nga nekk ci ñoom wa maa kaana nekkul laaw yàlla mu asibum di leen mbugal woom yastaxfiruuna ñuy jégglu aaya boobu fa tabaarakallaahu aaya la boo xam ni Ali ibn Abi Talib nee na lam ara baaba najaat gisuma buntu mucc léegi lu dul istixfaar astaxfirullah rek benn buntu mu mel ni moom ci luy musle amul ndax yàlla ni Muhammad wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa anta fiihim
duma leen mbugal te nga nekk fi ñoom ndax mbugal bu wàccee day matale bi Muhammad génne àdduna nag kon amatunu garanti ndax jëmmam dem na wa maa yaasimuhum yastaxfiruun boo demee bu ñu di jégalu yàlla xam seen borom mooy kan duma leen mbugal mu ni kon astaxfirullah rek a fi nekk kon nañ ci sax bu baax a baax a baax ci astaxfirullah 1947 bi nañu ko fonk bu baax di ko def macha allah képp koo xam ne man ngay def soo defee ginnaaw Fatiha 7 astaghfirullah daal di jàng sootu Quraysh juróom-ñaar fukk alam nasara juróom-ñaar fukk sootu Quraysh juróom-ñaar fukk nga def 40 astaghfirullah yi defaat noonu alam nasara juróom-ñaar fukk sootu Quraysh juróom-ñaar fukk nga def 900 yi defaat noonu def 1000 yi defaat noonu jël aay bi fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursilis samaa aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran nga di ko def incha allah suñu borom dana la jox ci xeetu xéewalam yoo xam ne ak sutura ak teraanga sa loxo du ko jeex yàlla daal alxam asa bayaanu linnaas wa hudan wa maw'izatun lil muttaqiin sadaqallahu al-aziim wa balaga rasuluhu nabi Mustafa al karim